mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan maa ngi kontaane di safoo di ndamoo di tiitaro waaye maa ngi baal ñu paax di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanale ñi nga xamante ni ñoom la caabi fekk gannaaw yàlla moom liberté yal na leen yàlla may liberté di ko ñaanal suñu way daw lii bépp néew julit yàlla même yërmande yal na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen tey gis ki ma toogal xam ne macha allah ngi def ay preuve am di wane boppam ci lépp loo xamante ni xam-xam la muy seet muy lépp loo xam ne ñaan la waaye lépp loo xamante ne làmb la ñu koy gis fa li nga xamante ni mooy arène nationale muy jantal mara ñu waxtaanee li nga xam ne mooy actualité waaye waxtaanee ci li nga xam ne mooy le 22 nga xam ne yëngal na dëkk bi ci Siteu Balla Gaye waaye waxtaanee ci li nga xamante ni moo tudd réew mi muy li nga xam ne mooy wàllum am doom wàllum sëy nopp waaye li nga xam ne mooy seet jantal mara maa ngi leen nuyu bu baax di la ziar. waaw di wax auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ginnaaw ba sant yàlla jënd bi sant sunu Serigne Saliou di sant sunu Serigne Saliou di ñaanal jàmm réew mi di sàkku yàlla ñëpp am jàmm ci barke Serigne Saliou di leen siyaar baa ñu sooti waaye. am na solo ginnaaw bu ñu ñëwanteeg mbokku internet yi ba pare ñu jëm ci bés le 22 ci diggante nga xamante ni mooy Sa Thiès ak nga xam ne mooy Zarko mais balaa loolu damay dugg ci li nga xam ne mooy ñaan jantal mara yan façon ñaan yan façon seet lay seet. waaw jantal mara seet yi muy seet mooy seet bu leer nañ fépp waaye mën a nekk ci réew mi ci bitim réew. bu ñu déggantee sa tur nga ñu nekk sa tur waajuru jigéen ñu seetal la wax la nekk yow lépp waaw incha allahu taala waaw foo mën a nekk kay sa tur dañ soxla sa tur waajuru jigéen lépp lu nekk yow dañ la koy waxal sa sarax nga génne ko waaw incha allah bu fekkee jigéen bu am te dafa toll ci am borom kër bëgg borom kër ay mbiram dëgër dañ koy seetal ay mbiram ndax léeg-léeg rab daf koy def léeg liggéey daf koy def lu ci mën a doon dañ koy seet ba pare luñ ci mën a doon rek ñu wax ko lii la sarax bi nañ def léegi lii doo ko cee jàppale ba ci góor tamit noonu góor bu am te dafa toll ci am borom kër am jëkk am soxna te mënu ko am tamit buñu diggante dañuy seet ay mbiram ndax lu ci nekk rab da koy def waaw loolu moo tax lu ci maam dañ koy seet ba mu leer naa ñu jublu ci incha allahu taala. Siteu aussi ak Balla Gaye war nañ laale war a def li nga xamante ni mooy face à face mais balaa boobu tamit damay dugg ci li nga xam ne moo lëmbee dëkk bi muy ñi nga xamante ne nii mooy noob ci wàllu sëy ak célibataire sax. waaw noob moom yaakaar naa ñi may dégg ñu ci bëri xam nañ ma ci ndax ñi ma ci jëflanteel bëri na lool muy nga bëgg a noob tubaab moo xam nga bëgg nopp ngay bëgganteel muy góor muy jigéen wala nga bëgg nopp patron lépp dama koy liggéey incha allah lu leer nañ laa ci liggéey tubaab wallaahi lancim sa patron tubaab wala tubaab bu jigéen boo bëgg bu ci diggante incha allahu taala dañ koy noobal ba loo bëgg na wallaahi lan force loolu force la da koy jërut kii nam kay nañ xam turam rek ak turu ndeyam buñ ko xamee buñ ko xamul turam nañ bu ñu xam turu ndeyam nañ fexe xam turam ak ay atam waaw dañ ko noob ba jàppale ko incha allahu taala waaw moom kay waaw loolu moom day bëri parce que li koy waral nag ci bëri dañ leen dëddale nag am sëy yoo xam dañ leen di yàq dañuy dëddale am sëy yoo xamante ni maam rab moo koy yàq am ci yoo xamante ni liggéey moo koy def waaw loolu li ci mën a am nag incha allahu taala buñ ci déggantee bala jantal mara jël benn responsabilité da ngay seet man ma sama buntu ñaan seet la waaw ma seetee pare nag moom lu ma la ci wax dee ko din incha allahu taala. mais suñu ñëwee ci li nga xamante ne nii mooy li nga wax léegi mooy jigéen bu sëy yàgg ci sëy lool te amul nga xamante ne nii mooy bant ñenn ñi mu yàq seen sëy ñenn ñi mu leen di sonal di leen gàllankoor seen àdduna loolu ndax jantal mara am na ci ay solo. waaw loolu dañ ciy liggéey lu am solo te yaakaar naa ñu ci jot a liggéey am na ñu seetaan ñoo xam ñu ngi côté bitim réew googu ñoom seen soxna yàgg na sëy lu yàgg mënuñu am doom suñu boobu dimbali ci ba jëflante ci ñoom yoo xam te ni moom gis nañ ci seen bopp wallaahi la li ma wax day am preuve mën nga demee interview laay wax ñëpp dama seetaan wallaahi la ngaasim loolu kay sëkk saak amu ci ñu may wax kay interview laay def ñëpp nga seetaan wallaahi li may wax day leer nañ incha allahu taala képp koo xam te ni da nga nekk jigéen nekk ci sëy nga nekk ci lu yàgg mënoo am bant déggante la jantal mara kàttanu borom subhanahu wa taala ma garanteel la kay at mi ngay am doom incha allahu taala wallaahi la ngaasim loolu kay sëkk saak amu ci wallaahi la ngaasim waaw xam nga lépp lu may wax rek moo tax li ma wax mooy gis nga li may wax rek gis nga rab ñu bëree dañ ko seebantal te xamuñu ko rab dafa doy waatu li muy yàq moo lu muy defar
waaw te ak yenn façon am na milieu booy toll da ngay doxale yooyu yu bëree bëri mën na laa topp cat mën na laa topp ba pour nga am doom day doon problème waaw loolu moo waral maanaam du ci mën a am dañ koy xool ba xam li rab la wala cat la wala liggéey la waaye luñ ci mën a xam ñett yooyu moom bu mu ci mën a doon dañ ko saafara bu nekkee nag loo xam suñu borom dafa dogal moom mu judduwaale ko nit mënu ko dindi moom mënuñ ci dara waaye ñett yooyu moom bu ñëwee rab la wala liggéey wala maanaam saytaane lu ma doon dañ ko saafara incha allahu taala. macha allah am na solo mais su ma ñëwee ci li nga xamante ne moom nga daane léegi moo yëngal réew mi mag ñaa ngi daanu xale yaa ngi daanu góor ñaa ngi daanu jigéen ñaa ngi daanu rab daal sonal na nit ñi nan la ko Jantal Mara di fajee ak lan mooy solution. waaw rab moom lu ci maanaam mooy li ma wax rek seet gi rek bu gisee pare moom mu nekk rab dañ koy saafara dindi ko ci yow définitivement ay rendez-vous la mu lay doon dañ lay woo nga ñëw ñu jox liñ lay jox bu jeexee nga ñëwaat ñu joxaat la te képp comme te ni jox naa la samay sangat juróom-ñaari fan yu njëkk yi lépp loo xam te ni nekk na ci yow day nekk image da nga koy génn far force nekk image moom da nga koy génn far force bu dee rab bu dee liggéey lu mu mën a doon wala ku la doon fexeel day nekk image da nga koy génn far force su ma ko dindi ci yow simple laa ko def comme dégg bam set wicc incha allahu taala soobee yàlla moom rab bam set wicc waaw bu fekkee nag maam ñu nekk ci wàllum bitim réew bëgg ay kayit incha allahu taala ku ci diggante ak Jantal Mara ñu laalee li ñu lay laaj bañ déggante ci ñu di jënd say kayit ba nga jot garanti la ko nga doo ko fay waaw wallahi la dañ lay liggéeyal nga yónnee avance ñu liggéeyal la ba nga jot say kayit ba téye say kayit doog ñoo mottali ak ku ma doon foo mën a nekk ak dëkk boo mën a nekk ñi demoon ci yoon suuf yi nag xam dañoo jaar ci yoonu suuf yi ba dig ñaan dañ leen wàññiwaat ak yooyu ku ci diggante ak Jantal Mara ma samp la fa ba nga doyal doog a ñëw barke Serigne Saliou mi ma yaakaar waaw kum ci neex kay laa la wax koo xam te yaa ngi xel ñaar da nga ñibbisi wala doo ñibbisi wala nga am rendez-vous boo xam dañ la ñëwal bu la neexee diggante la man ba pare bala ngaa dem ma wax la sarax yi nga génne ko nga dem wallahi lancim doo ñibbisi xanaa nga bëgg a ñëw wallahi lancim samp la fa te dëkk ba nga doyal am la nga bëgg mu ñëw incha allahu taala waaw li may waxaat nag sa tur nag képp ku ma sa jox Jantal Mara 100 francs di ko liggéeyloo leen waxoo ñaar def ko yóbbu Jantal Mara ci yoon fay sa xaalis wallahi lancim ba ma dalee ñaar at la far nga daan fekk fii musuma tux musuma àndu waaw daal loo xam te nag lu waay mënut nag moo metti mais lu waay mën du metti suñu borom dimbali ne ba li ñuy def mën nañ ko tërbiye nañ ko xam nañ ko moo tax duñu tuxu duñu àndu te chaque jour baat bi laay wax ku ma jox Jantal Mara 100 francs di ko liggéeyloo la ngeen waxoon ne def ko yóbbul Jantal Mara ci yoon fay sa xaalis waaw loolu leer loolu wax ju wóor la macha allah mais damay ñëw ci li nga xamante ni mooy le 22 diggante Sa Thiès ak nga xamante ni mooy Zarko gis nañ ñu def face à face dëkk bi yëngu affaire yi waroo ko place Zarko fa la Sa Thiès ñëw affaire yi daal doy na waar nan nga gisee boobu les signature waaw muy làmb ji day waar làmb ji yéeme làmb ji am mbetteel waaw làmb ji am mbetteel nag laa la wax wallaay la nga si làmb ji am mbetteel a ngi noonu làmb ji kenn dul foog moo ciy am te làmb ji dàq ma ci kàddaa bi wallahi la nga si kan parce que nga bañ def ci kon rek wala gis na jëli bi moom li may wax deen la Jantal Mara musul dem vaar ku musul vidéo Jantal Mara dem vaar daggal dugal defe naa nangu naa ko ñëpp ci interview képp kuy commenté wala kuy seetaan gis nga vidéo ma demee vaar dag ko dugal ko TikTok ma dem vaar mais gis naa jëli bi dama bëgg ñu def ci code bu la neexee de doy na waar parce que soo nee lamb ji day am surprise te ñëpp jox ki nga xamante ne mooy Sa Thiès favori day doy waar lii de moo la en tout cas rek fi ñu doon nii may wax yow nii tey la lan vendredi la fe incha allahu taala bu bëri woon tey de Zarko day am ndam ci kaw Sa Thiès waaw xam nga man nag li sama problème mooy dama mënut naan wiiri wala jaari nii damay bëgg lu bu ngeen daggee seen yitte ba ñëw ba ci man wax loo xam te ni ñi seetaan dañ am lu dugal seen nopp waaye foog naag yaakaar naag kii féetali yeeg kii sol lu nangam li moom loolu du wax dama naan tànn ne digg bi lii laa gis te li ma gis man Zarko laa gis moom ndam ci kaw Sa Thiès incha allah waaw mën naa nekk par kàddaa bi tout moom mën na nekk ay par kàddaa bi mais daal li ci mën a am ba am ci moom jëlu Zarko moo taxaw Zarko moo jekk ci làmb ji Sa Thiès làmbam 2e signature contrat am la làmbam yaa moom Sa Thiès kaani gi la nee na waaw loolu moo xam rek comme ñoom dañoo am seen ñaankat amaana seen ñaankat ñoo gis loolu waaye man Jantal Mara man li ma gis mooy 2e signature contrat ba avant muy am Sa Thiès moo jekkoon yoroon làmbam mais bi signature bi passé Sa Thiès dafa perte li mu amoon lépp ba ni may wax ak yow nii Zarko moo téye ndam te incha allahu taala dimanche yàggatul bu dimanche balaa heure bi waaw danañ ma nangul far force incha allahu taala ci li ma gis. xabtal bi moo ëpp wala lan moo tax Sa Thiès. non saa yi kenn xabtalu ko nag xabtalu mi ngi ci constant tranquille am dafa fekk ne boo dajeek mbër boo xam te ni ñëpp xam nañ ne
mbër bi tooñkat la day ruube ñu dëkkal sa nopp da ngay préféré jiitu ko ca loola waaw léegi nag pees la buñ ko laloon nag pees ba mu tombe ca parce que lii nii lamb ji nekkutoon lamb ju Sa Thiès waroonoo waxee wala mu ci def dara li waroon def mooy concentré ci bis bi rek bis ba ñëw bëre mais nag pees la buñ ko tëral nag mu ñëw tombe ca pees ba waaw lambam yàqu na wax dëgg yàlla nag moom comme neex comme naqari moom loolu am moom waaw te comme neex nag wax lu la neex waaye bu dimanche ñu xam ne lambam yàqu na. ban lamb nga ci gisaat boo xamante ne nii dina doy waar parce que xale yi ci bëree macha allah ay lamb jàng. géejawaay na def ko waaye géejawaay du neex de dimanche. géejawaay Youssou Ndour da ciy génn muy géejawaay du neex dimanche. wax naa ko pare foofu te li may wax nii bis lay xaar dimanche la yàggatul subaa ci des. am nañ daa mel ni 9 points la ku ci mel ni tamit bébé Ama daa mel ni mooy daje. géejawaay du neex de. falaa ci yem nag géejawaay du neex dimanche wallaay falaa ci yem géejawaay neex dimanche. wallaay géejawaay neex dimanche. kum neex gëm kum neex weddi nag mais bis baa daañu ma nangul par force fës. wallaay la nga si waxee ma lu ma neex de xam-xam laay wax de. wallaay la nga si. kiriku ki nga xamante ne mooy Ibou Ane. waaw fi mu toll nii kiriku jekk na. waaw jekk na mais lamb yooyu nag dafa nekk lamb moom du ma ci sori yenn sori waaw mais kiriku jekk na waaw jekk na fi mu toll nii nag jekk na mais waxuma moo yor ndam nag mais jekk na waaw fi mu toll nii kiriku jekk na wax dëgg yàlla waaw mais nag lamb yooyu moom sori ma ci à 100% wax dëgg yàlla nag waaw mais kiriku moom wax dëgg yàlla jekk na moom waaw jekk na mais nag ñoom ñaar kilomètre gañ wax dëgg yàlla. Aïcha macha allah am na solo balaa may tàggatoo ak yow dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy le 28 Balla Gaye war a jàkkaarloo ki nga xamante ne ni mooy Siteu waaye gis nañ ñee wax ci xas-xasloo bi pareeg France pareeg États-Unis daal dëkk bi yëngu na ndam demul ndam dikkul kee daal mi ngi wax ay waxam sàcc nañ fi mu waa Géejawaay dëkk bi daal yëngu na noo bëgg gisee combat. waaw mooy li may wax rek làmb la rek làmb moom lu ne am na ca waaw wax jeeg scientifique yeeg yëpp moom dëgg la waaye nag bis baa ci ëpp solo muy bis bi war a jàmmarloo ñoom ñaar waaye damay wax benn ma ne surtout dafa jekkoon bu yàgg jekk lool te lu leer mais pour l'instant nii làmb 50-50 la. wallaahi la nga si làmb torop te fu mu toll nii làmb ji 50-50 la de wallaahi la nga si 50-50 la de Balla Gaye jekk na de. Balla Gaye jekk na de fës Balla jekk na de te làmb jooju daq ma ci doomu daan de. ñaari njool yi wallaahi daq ma ci doomu daan wallaahi la nga si. ndam bi jege. 50-50 la rek bu gënee jege rek boo ñëwee moo wax la bu 50 passé la 28. boo ñëwee incha allahu taala ma wax la kuy daal. waaw. Aïcha dinañ ko waxtaanee waat macha allah mais gis naa fi ay xaatim jëntal maara gis fi ay sunguf macha allah lépp ci lu muy dox. waaw xam nga lépp loo gis day bëgg muy leer moom ci la ñuy dox waaw yow yaakaar naa yëpp comme sa yaram dafa tilim wala sa yaram am yàqu-yàqu wala liggéey incha allahu taala buñ ci déggantee ba jox la ko say mbir dina ubbeeku incha allahu taala li moom mu ngi noonu ay yëpp ay xaatim la yoo xam te ni da dox ci wàllu ubbeeku xam nga nag yenn maaraay dañoo xaw a mën a piraage la lay problème yi mais daal incha allah léegi nag sunguf bi mooy sungufu ngóora bi képp koo xamante ni yàlla dafa dogal nga néew kàttan diggante ak jantal maara jox la sungufu ngóora bi dama la koy jox rendez-vous la benn kii daa la koy jox ngi tisu ni ma la ko waxee ci kàttanu yàlla bu jeexee di nga ñëwaat wallahi la nga si kër yaa ngi yëngu yéen ñi nga xamante ne nii bu ngeen xëyee madame ne leen ca xaj da ngeen fexe ba na ngeen guddee ñëw déggante leen ki nga xamante ne nii mooy jantal Mara après numéro bi dina jàll foofu à bas de l'écran maa ngi lay kontaane bu baax dinaa la nga waaw di santaat yàlla bu baax rek santaat sama yaakaar Serigne Saliou santaat sama yaakaar Serigne Saliou santaat sama yaakaar Serigne Saliou di sant waa Mbos maa ngi sant waa Mbos bu baax a baax uma seen fay lu ma am tey Mbos la maa ngi sant waa Mbos Ngalank di sant waa Mbos waajur yëpp di sant sama maam bu baax maam Góor Jaañ di ko sant di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool di sant samay yaay di sant sama baay di sant ñëpp képp koo xam te ni jantal Mara mi ngi yaa ngi koy seetaan rek sa xol di seet ci moom maa ngi lay sant baax di la ñaanal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah